salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaar kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci sunuy kàddu nuyu ak ziyaar ak màggal Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir xaadimu rasul di yëkkati sunu kàddu nag ngir sunu mbokki taalibe yi nga xam ne noo dëkkandoo woon ci Touba Nice ci France. daayira Serigne Touba ba fa nekk di Ladal Manazil taxawal ab liggéey boo xam ne méngoo na lool ak doxinu jamono ndax yittewoo nañu bu baax kërug lislaam waaye jamono ji la rawee ndax yi nga xam ne moo xew muy xew-xewlu ak tolluwaayu jamono tax na ba léegi am saal mënatu la yomb ab barab booy defee ab yëngu it mënatu la yomb loolu nag moo tax ñoom mbokki taalibe yu ñu jógoon wax ne dañuy jënd kër Serigne Touba def ko centre islamique boo xam ne lépp lu fa waay yittewoo ci njàng ci wàllu diine ak xam-xam dana ko fa mën a amee na mu ko bëggee. ñu defoon nag ab dig boo xam ne dañ jàpp ne at mu jot danañu am juróom fukki junni ci ay euro muy 50 000 euros. li ñu jotoon a dajale nag àgg na sax ñoom ci seen jëmmi bopp ci 27 790 euros ba objectif bi daal yaakaar naa ne xëy na bu ci ñëpp jàppee góor ak jigéen mag ak ndaw ànd ci te taxawu leen danañ ko am ni ñu ko bëggee yitte la ju kawe la ju màgg la joo xam ne tolloo na ak doxinu jamono ak tolluwaayam kon nag ñoo ngi ñaan fépp fu waay mën a nekk di mbokkum jullit di mbokkum taalube te lislaam ñor la ak liggéeyu sëriñ bi liggéey boobu dinañ la won ci suufu vidéo yi yoon yi nga xam ne moom nga ciy jàppee ba man cee dugal sa ñaq te nag jaayante boobu rek moo taxoon sunu boroom wax ci alxuraan inna allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaaluhum bi anna lahumul janna kon nu góorgóorlu bu baax te jaayante te xam ne jëf rek a takku jëf rek a wóor nu ànd kook ñoom asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.